Un combat royal, un événement royal. Baye Ndiaye et son label Albourakh Events ñoo fas yéene amal le combat royal war a dox ci diggante l'actuel roi des arènes Modou Xarañ Lo ak Sa Thiès le fils de Double Less. Ce sera le 5 avril ca Arène Nationale. Drapeau El Hadj Malick Gakou, ancien ministre, président du Grand Parti. Combat spécial ba moo war a dox ci diggante Doudou Sané ak Pape Mbaye. Albouri mooy daje ak Pape Thiam. Gakou 2 war fa jàkkaarloo ak Kaw Gourdin. Xeeru Ngor war fa jëflante ak Vite Fait. Fils de Sadio moo fay daje ak Kéwel. Brigal moo fay daje ak Sabokal. Fils de Mbaye Gueye war fa bëre ak Mbaye Diop Safara. Fils de Doudou Yaye Kati war fa jàkkaarloo ak Mama Lamine Junior. Boyka mooy jëflante ak Modou Anta numéro 2. Événement boobu nag ce sera retransmis en direct sur Canal Plus Sénégal waaye nag ci 48 pays d'Afrique. ñu ni nag les autres continents Europe Amérique Asie mën nañ ko seetaan ci pay-per-view 20 € rek la ñuy fay. Un spectacle en son et lumière moom la ñu prévoir ci bés boobu waaye nag animation bi ki koy assuré mooy Titi la diva ak yeneen surprise. ndax du rëy événement inédit au Sénégal. benn njëriñ nga topp ci ginnaaw sa doom Sidi Diop li muy liggéey baaxul musique araamul waaye na muy defee musique am moo araam ay feccu góor jigéen lay def di def ay yëfi gel di fecc di rek nooyal di paccal naan di sol ay jumbax awut. Sidi Diop yow homosexuel nga boo dul homosexuel dina ma jaaxal parce que homosexuel bi gën a mag ci Europe yow la invité woon nga jugee ba Sénégal dagg avion di seeti am zozo. Allahu akbar yow war nga wax kenn kuy traité kaa yow mi jël sa avion dem seeti am zozo dajeeg moom rendez-vous France di ko woyal am zo di ko woyal quoi di ko bégal di ko xalamal di ko gitaaral. yow yaa bon yaa yées Sidi Diop yaa bon yow boo nekkoon jigéen ju góor bu baax xam nga looy woy sensibilisation pour maanaam feebaru sida bii di reyaate yow waxoo ci dara woyaloo góor jigéen yi di kattante seen biir parce que ñeme woo ko parce que animateurs yi ay góor jigéen lañ lobby bi dafa yaatu ñi lay organiser télé yi ay góor jigéen lañ wala góor jigéen nekk seen ginnaaw yow say programme yi ñu doon tëgg Europe am zozo góor jigéen la moo la koy tëggal bu la ko am zoo tëggul Pambaay tëggal lu ko wala Mañang Kese kon yow war nga joxe leçon de morale kuy ànd ak góor jigéen lu ci yàlla wax boo deewee kuy liggéeyal góor jigéen nag lu ci yàlla wax yéen da ngeen a dof yéen wéru leen may leen ma tuuti gis nga sa way wii dina la coûter cher sa way wii dina la coûter cher man yàgg naa gis say kooy Sidi Diop boo gisee may insister musuma taxaw wax la ko musuma taxaw génnee vidéo bi waaye say appel vidéo sa kooy bu sew tuuti nag sew ba pare tuuti Sidi Diop mes yeux moo ma ko may samay bët maay xaritu càgga ji maay xaritu góor jigéen ñi maay xaritu nit ñu baax ñi maay xaritu nit ñu bon ñi maay dëkk Barcelone càgga ji di ma woo di xaritoog man lesbiennes yi di ma woo di xaritoog man dëmm yi di ma woo di xaritoog man jinne yi di ma woo di xaritoog man nit ñu baax ñi ilimaan yi geesmaan yi fàqmaan yi ak ustaas yi ñëpp man lañ xaritool maa xam ñu baax ñi maa xam ñu bon ñi Sidi Diop ci ñu bon ñi nga bokk ci ñu bon ñi say xarit yëpp ay góor jigéen lañ ak ay homosexuel waxoo leen ñu bàyyi borode yi ñuy sol waxoo am zoo bu ma ñëw sa programme da ngay tuub pour ma ñëw am zoo tuubul de day aji màkk heure bu ko neex waaye heure bu ko neexee mu sol marinière heure bu ko neexee mu sol ndoket heure bu ko neexee mu def évasé te yow Sidi Diop noonu nga bëggee am zoo da nga bëgg a am zoo si sa biir xol bi Sidi
Amzo moo la tere nelaw guddi te la nelaw bëccëg nga dem tappale dem uti sa benn jeeg naan danga koy takk Amzo nga bëgg. xam nga di wax ba dugal sa bopp say dossier ñu yore ko nii téye ko à la main nga ne dangay wax nga ne yow dangay wax kaay leen ma wax yaa wax ba dugal sa bopp góor jigéen ñi nga fi séqal yëpp dinañ leen indi fii doomu xaj naan bàyyi leen ma wax loolu lay wax